kon bis bii bis la boo xam ne Serigne Touba dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga na ko ci ñëpp santale yàlla moo ko njëkk a defal boppam ba yàlla def bis bi ak si fii tey ba daaw ci xayma 5 millions 800 wax na ne dugg na fi buñ ko boole nii ci dëkk bi te at mu jot day yokk kon loolu bis la bu rëy boo xam ne xalaat yi ngeen am ngir jëme ko ci dëkk bi rek mooy tax dëkk bi lu màgg-màgg man ànd ak dëkk bi bu faw kon nag mi ngi lay santaat bu baax di la gërëm di gërëm mboolem nag sa ministère yi bayu ci kenn tàmbale ci premier ministre ni ma ko waxee baa ngi ci ministère de l'intérieur mi nga xam ne moo doon taxaw màggal gi bayuñ kenn di jeexale rek kàddu yi nga xam ne sëriñ bi wax na ma ko jëme ko ci bokk jullit yi ak bokk taal bi ndax màggal gi ñëpp a ñëw léegi mooy ñu xam ne safoor si lay waxal nañ gën a ànd ak dal ak ndànk ndax daaw lu ëpp 20 fukki nit ak nangam faatu nañ ci accident loolu bari na kon nit ñi nañ ànd ak dal te xam ne la xaddis boo waxoon rek fattaqullaha wajmilu fi talab li anna nafsan lan tamuuta xata tastakmila risqaha nee na ragaleen yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo ndax benn bakkan du faatu lu dul la ko yàlla bindaloon ci wërsëgam jot na ca kon na ci ñëpp ànd ak dal ministère bi wax na ko démb ndax ñëpp jaaxle ci accident yu bari yi te accident yi nag dëgg la dogalu suñu borom waaye am na ci dogal yoo xam ne nag sa nit ak doomu aadama ak càggante nit la kon nag sëriñ bi bu soñoon ñëpp ñëw ci màggal gi delluwaat ci jàmm ndax at mu jot accident yi day gën a métti def nañ ci autoroute ak yëpp waaye gis nañ autoroute yi sax mu ëpp accident kon loolu am na ci loo xam ci nit ñi la kon ne ñëpp ànd ak dal ñëw xam ne tuyaaba la ñuy sàkku si ngërëmul yàlla la ñuy sàkku si ndigalu sëriñ Tuubaa la ñuy fas yéene jëfe si kon nag bu soñoon ku ñëw ku ne nga delluwaat ci jàmm àggaat ci jàmm bañ am benn gàllankoor fekkaat fa sa njaboot wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh